test yooyu dinañ valable ci li nga xam ne moom mooy bu yoon attee bu leen yoon woowe wala yoon bu leen woowe aussi leen di yóbbu médecin bi nga xam ne médecin boppam la ñenn sax sénégalais yaa ngi def ay amalgame ba di taxé naan euh, dafa dafa falsifié wala dafa fay ñu defal leen test yooyu yëpp mën na ci am situation bi na nga ko jàngatee. waaw maa ngi ziaraat ñëpp ñi ma ziaroon bi may tàmbali di leen béggewaat ñi nga xamante ni ñoo taamu dañu bàyyi xel saa su nekk heure bii di ziaraat Kenza bu wér di la ziar bu baax. jaajëf mon jeune frère maa ngi lay dellu ziar bu baax a baax. dafa mel ni Bécaye wax gama doon wax moo wundu si moo àddu si at taxaw. Fara Ndiaye ñoo ngi lay kontaanee Fara Ndiaye ngi lay nuyu bu baax a baax ci commentaire yi. yal na ko yàlla dafa jàmm merci aussi duñu bàyyi Fara Ndiaye ñu lay ziar. jërëjëf jërëjëf surtout Alboury Ndiaye. nee na nee na moom it wax ne du moom rek. Kenza naka mu nice. waaw ñoo ngi koy ziar bu baax yal na ko yàlla dafa jàmm Fara. kon jamono bi nga naan yaay booy. kaay la pare naa allez booy xusal. Samori Moriba. wallahi kilifa la. barki Seexul Xadimal Mustafa kilifa nga. mais Nouré am na yenn wax yoo xam ne Nouré waroo dama ko wax Nouré nii. yow may suñ jàmm foo toj nga naan ay samay taalibe samay taalibe ñoo nekk man temps booy lu ne laa def. dimbali ma ci réew mi. leer bref. nga baal ma kii ngir yàlla. dafa am wax ju ma la fi yaa ngi waxoon. tardé ñu ci émission bi te yaa ngi parce que Nouré ni moo wax yaa ngi koy dog te boo ko dogee day rek ko recommencé waat. ma ni dafa am wax bu ma fi waxoon. keroog foog naa bi ñu xamalee ne ay bastion ak ainsi de suite ainsi de suite ainsi de suite def nañ li nga xamante ni mooy ay test waaw foog naa fii laa la waxee woon ne la test def ko taxut waaw doo borom ñaari tur yi dëgg la déedéet test boo mën a def taxul doo borom ñaari tur yi kon test ak borom ñaari tur yi diamétralement opposé la bokkul comme trapèze ñangu ñu ngal la doo ko làmb daj ko ci doo ko xool gis ko c'est deux choses différentes waaw yàlla dafa dogal bobbante yi ñu ngi jàpp bobbante yi ñu ngi jàpp bobbante yi it ñu ngi cité waaye nag cité ci nit taxul it nit bokk ci cité nañ fi Birane Ndour doomi Yusu waaw cité nañ fi Cheikhou Gueye Saneex cité fi keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen te teewul dëkk bee ngi dox ñu ngi lekk ñu ngi naan ñu ngi woor démb lañ doon seen weer wi tey lañ am ñaata jour 11 xaw ma 12 kon jëf yaa ngi dem tey it waxtaan waa ngi am tey jàpp gee ngi am Zal Mbay lañ jàpp góor jigéenam leer ñu xam nga tax mu leer ñu moo ko sàbbaal wax bu ñu ko waxutoon gendarmerie nationale moo assumé nañ assumé ñeneen seeni góor jigéen waaw da ko pees te xëtaguñ ko xëtee mu xam ni dara du pees confirmel ko mu leer léegi Zal Mbaye moomee leen jàpp ak ku ci mel ni Dabaax ak Jo Balde ñoom ñu bokkoon ci link boobu ci lañ bokk sax doon ñu bokkoon ci lañ bokk ci link boobu mu am lu njëkkoon am lu njëkkee am ku nekk tudd ci foofu man toog naa ma ne leen carrément Maam Njaay dama ko yërëm waaw ku jërë yërëm la nag ndeysaan ma ne Maam Njaay dama ko yërëm xam nga nag gaa yaa ngi mesure li muy xam nga tax dama yërëm Maam Njaay lii dal ci kawam yombut te nag mooy li ma la waxoon Bécaye démb rek mun naa ñëpp chaque instant ñuy ànd mooy toj te doo ci xam dara dëgg la yooyu daf ko dal fu mu ne nii tembe mbir mi njëkk am ñu ne fu dafa profité pour takk Maam Njaay Savon waaw nga déggaat ñu ne maam xam na li xew moo profité pour fu takk ko gaaw pour mu am lu masque waaw yooyu yëpp di ñëw ci bopp maam ba tey
démb ñu dégg ki nga xamante ni mooy journaliste bi nga xamante ni à 100% day yëngu ci justice xam ci bu baax te li ci wax dañ ko ci dégg Papa Ndiaye bu Walfadjri moo génn carrément ne leen Zale Mbaye bañ koy interroger moom moo tudd fuu ñun waxuñu ko dañ cee indi waxtaan pour yaatal ñun waxuñu ko Bécaye Bijou waxoo ko man Noreyni waxuma ko Kenza waxu ko keneen ak keneen waxu ko ci bi ñuy entendre am na journaliste yoo xamante ne faaw ñu koy bàyyi xel dañ leen di bàyyi ñuy dugg waaw loolu faaw di jël information di jël information pour ñenn dul nag lépp la ñuy xam wala lépp lañ leen di wax mais day am yoo xam ne dañ koy xam carrément comme keroog bi ñuy entendre yenn gars yi nit ñi naan sax la Sénégalais yi déggee lii ma ne leen ñi fa duggoon di ay journaliste di ay chroniqueur comme ñun ñoo génn wax ko parce que maa ngi suñu laaj sax mooy jour bi avocat ki nga xam ne moom mooy Pape Sadio Diallo génnee di nier les faits après nga may rappeler que ni am na ay journalistes yi nekkoon ci biir audience waaw faaw ñu koy bàyyi xel buñ ñu dof loo loolu xam nañ ko dañ ciy dugg waaye Pape Ndiaye moom mi yebut Maam Yaay Savon wala yebul fu ba Zale Mbaye bañ ko tudd mu ne daf koo tudd foog naa ci xel kon nga dégg ñu nga si berde fu mu ne nii ak ci lii ni mu toll ak wax ji ni mu réyee ñu waxal la ko boobu ban tey dégguñ yëngu nañ toog xaar yoon def liggéey weddiwuma ki nga xamante ne nag mooy Papa Ndiaye man sama jëm bopp weddiwuma ko ndax moo ko wax xëy na moo fa demoon dégg ko xam nga demoo foon boo fa demoon dégg ko diñ ko wax de boo fa demoon yow dégg ko dama koy wax man bu ma fa demoon dégg ko dama koy wax kon moom moo fa dem ba wax ko comme daf ko wax te mbir mi mbiru yoon la boobu ban tey ñu ngi félicité yoon ci liggéeyam bu rafet bi ñuy def ndala nañ fair play yokk doole gën a félicité yoon te bàyyi leen ñu def seen liggéey man nii ma lu ma kenn weddi lu ma kenn nii ma lu ma kenn laa wax te weddi lu ma kenn ndax xamalu tax da baax zo ba ci Zale Mbaye toj nañ dëkk bi ba toog te Maam Ndiaye xamu ci dërëm boo déggee sax maanaam ñeneen ñi sax mun naa bañ a wax mais ku ci mel ni da baax toj na dëkk bi ba toog te Maam Ndiaye xamu ci dërëm dégg ngeen Maam Ndiaye ni mu communiqué moom pour moom bi da baax di wuy ji day dem ñëwaat ndax mu ngi ca direct ne la carrément dama ko wone la mbir mi mu ne man moo taxew ma ci laale ma ci bañ koy woo moom lañu woo moo ko yónnee paas ngir mu dem ne ko dalalal sa xel maa ngi dem maa ngi ñëwaat mu féex ambiance live kon kooku est-ce que xam na la ca biir merci mu ngi noonu kon nañ toog rek déglu yoon def liggéeyam ni mu koy defee boobu ban tey nañ déglu yoon mu def liggéeyam par rapport à situation bi ki nga xam ne si second